allo asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. allo. maa lay dégg. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. koo kan la. koo soxla. allo. maa lay dégg. waa kay ma ne koo kan la koo kan la. koo soxla yow. allo. maa lay dégg. waa kay ma ne koo kan la. koo soxla. allo. xamul allo boo xamul ki nga soxla coupé sa téléphone bi. ma ne koo kan la koo kan la. kan nga soxla yow. Omar Cissé kër Dibe Suun. bisimilah. Omar. waaw. Omar. maa lay dégg. waa kay na nga def. maa ngi sant sama baay. allo. maa ngi sant sama baay. waa kay ma ne na ngeen def la na nga def la na nga def. ni ma def kay wax naa la ko. loo bëggati yow. allo. xamul allo loo bëggati. waa doo Omar Cissé kër Dibe Suun. capital ñoom Mbaato man la waaw. waa kay Omar na nga def. sant sama baay. dégguma de. sant sama baay laa def. yaa ngi sant sa baay. waaw. waa kay naka suba gi. yow loo def. allo. waaw non suba gi passé nañ ko keñaat gi nga yor gi keñaat gi. waa kay nag keña ma ne. waaw. allo. maa lay dégg. waa kay Omar kat Dibe Suun waaw Omar da ngay dem dànk rek démb si ngoon. non dama ñàkk fayda waay yow. waa ma ne. waaw. waa kay démb si ngoon gi. waaw. xaw ma si bëccëg dama la seetaan su ma juumul yow la ak Assane. waaw. ci benn tool boo xam ne toolam mboq la. waaw. su ma juumul daf mel da nga ne si urée nga toll. waaw. yaa ngi toll suuna boo xam ne walee nga ko fa seen naa ko rafet na macha allah. waaw. waa kay ma gis mboq mi fi mu toll noonu. waaw. léegi nag may laajte ñun sa jamono. léegi fi mu toll noonu léegi waaw fi mu toll noonu waaw léegi li soq sa xol bi lu mu ci yëngatu. lan mooy xol lu mu ci dama lay laaj dama ne dañ ci daa am kunti la weerante. asafula kunti la waxtaan daa weerante baaxul dañu wax ne mboq bu yekkee fii la ko golo yi day ñëwal. xam ñu ne déedéet su demee ba boot xam ñu ne déedéet heure bi jamono tëdd la. xam ñu ne déedéet mbaam àll la léegi nag may laajte mboq mi fu mu toll noonu ban heure la ko golo yi mën a ñëwal am mbaam àll yeeg tëll yi. waaw ñun xamuñ xamuñ golo. xamuñ mbaaxal la waaye am nañ sëll waaye nag sëll yi moom. xanaa amu leen xàll ban xam nañ àll waaw. dama ne waxuma sëll de dama ne fu mboq mi toll nii maanaam ban heure la ko kii mën a ñëwal pour yàq ko mbaam àll yi wala golo yi wala tëll yi. maanaam yow fu ñu toll fa nga bëgg sëll yi ñëw fa wala mbaaxal yi wala golo yi loolu moo doon ne sa xol bi. Omar tool bi nga sonn ba Omar xanaa man du ma juri lan mooy ma am bëgg-bëgg Omar damay laajte xam nga bëgg-bëgg ak laajte nekk benn waaye déedéet waaw déglu rek waaw déglu rek xam nga laaj buñ muuree malaanam kañaan du laaj lu tax nga wax loolu yow laaj buñ muuree kañaan du laaj yow sax man baykat laa damay bay mbokk golo waaye damay laaj waaw Keba wóor na rusul laaj dama baa wax baykat laa nag lu tax loolu moom da ko ba moom déet dama la laaj dama ne su mbokk mi toll waaye yow ñax mi ngay bay nu mu mel laa wax. ñax mi ngay bay nu mu mel. déet man waxuma la ñax dama la laaj dama ne mbokk mi ma gis nga. waaye yow toolu mbokk mi yow yaa ko moom. déedéet mën naa ko moom waaye léegi baykat laa baykat yow li ngay bay yow lan ngay bay ak yow ñax mi ngay bay fa ñuul wala fa xonq yow li ngay bay Keba doon dimbali ci baykat laa. waaye de dama la laaj ndax dañ koy waxtaan dañ ne mbokk dafa am fu ko gola mën a ñëwalee ñii ne bu bootee ñii ne fu sa mbokk mi toll noonu la ma lay laaj yow fan lañ ko mën a ñëwale pour mu yàqu. Keba daal loolu daal man xam ne lu ma la jaay wax fi ñu toll nii daal mbokk mi golo gu fa ñëw moom bu golo gu fa ñëw moom bu soo yàlla dinañ mën a sa gannaaw gi moom. lu tax lool. waaw borom golo gu ba maanaam képp ku yéene képp ku ñu yéene xam nga ñun du suñu yéene du suñu bëgg-bëgg ay golo yi ñëw fa am mbamaale waaye dañuy laajte xam nga Omar ñun baykat lañ. dafa am loo xam ne dañoo gis ne waaw déedéet day niru na man damaa yéene sa toolam mbokk mi golo yi ñuy foolam mbamaale te fekk du lool. waa léegi xam nga li ma bëgg. waaw. nga dimbali ma ngir jëmmi yàlla ak yonent bi nga bañ maa wax ne ma ñun baykat lañ Keba baykat yàq nay bay. déet Omar yow bay bi teel nga ko bañ a xatal Omar man dama am tool comme ni nga amee tool. Keba yow de sa tool bi Pikine la. waaw léegi ñu nag ci li nga mooy dañuy ñaawal. ci ñaawal léegi toolu mboq mi fu mboq mi toll foofu la war a foccee baax waram si kanam la war a commencé foccee. déedéet mboq fi mu toll noonu bu foccee baaxut day yàqu yow Keba lu toll ci moom mën naa focc.
waaye bu fekkee ne day focc di màgg ak moom day focc di màgg ak moom. waaye Keba ma ne Keba gis nga yow gis nga Keba. day mel ni man xaw ma bay day mel ni man xaw ma bay bu ko nit ñi déggee te man bind naa téere si mbay bul waxee loolu dama ne la. ndax fu mu toll nii mën naa commencé focc wala mën na commencé focc. nan bind nga kar na ci mbay. xama beneen laaj bi gannaaw bu ñu jógee si mboq mi dama gis si démb réew mi nga dugal benn photo boo xam ne yaa ngi sol benn mbaxana. takk téere dox yu ma gëj a gis. waaw xama yow loolu yow ko yow la. bu duwul man kan la. déedéet damaa laajte ndax yow la laaw yow xamar adduna bi dañ jaay seetaan. waa déedéet xama yow tamit waa déedéet xama dégg ma wax la ay téere boo koy takk am na yoo xam ne maam yi ñoo ko daan def. yow da nga bëgg wax lépp lu maam yi daan def daal boo demee fekk ko si Omar si sa kër ji weesu loolu mooy lan. barke alquraan karim téere dox yooyu day man. yow léegi tey bu ma yegsoon ak oto ñu war a dem fi kii bi nag ak fekk maa ngi jot yoon noonu nga koy bàyyee nga ñëw si biir mbooloo ak téere. waaye man lu jotee sama yoon ci mbooloo mi man lu ne sama yoon ci mbooloo mi. yow bu la yoone Kaolack bett wala yoone Dakar bett la laaw bu la yoone Kaolack bett ak Dakar fekk la si àll bi léegi nooy def ak téere yi. barke alquraan karim laay wax. déedéet xamat bul wax xamat bul wax yow Keba yow. waa déet damaa waxal dañuy waxtaan dama ne téere yow téere dox la nga dugal ko sa biir yow pourtant nga bàyyi ko noonu. lu tax léegi yow téere dox ka ñëw ñu gën a takk loolu mag ñi ñoo ko daan takk xamatul si jaww léegi yow ba tey man lu ma gëj a gis mag ñi su ma xoolee gis ko si Omar lan la. waa léegi yow li mag ñi daan def ku fi bare fa nga fay jox. man ci mag ñi déet man waxuma lu mag ñi daan def baaxul waxuma ñu bàyyi ko de dama laa wax lu dama ne ñu si bëri si mu gëj a gis yow laa ko gisee loolu laa wax. waaw man daraay mag ñi laa baxut man lépp loo xam ne nii mag ñi moom lañ neexoon man ci laa ne ndax man yëfi mag ñi laa amee. waaw xam nga téere lu ko wolof tuddee mooy téere réer gi nag mën naa am jàngoro yoo xam ne day dal ni wala téere dox ko lan lay signifié xam nga téere ndika amoon na téere baat yooyu yëpp day am. waaw li leen a téere dox la. waaw. sama maama ma ko jox. ah dégg nga sa maam lay jox la nga jël teg ko ma loolu wóor na. waaw man xam naa li may jëriñ xam naa ko. ah sama maama ma jox dama jël takk tey su ma ñëwoon jox la téere ndax da nga ko takk yow. boo ma ko joxoon boo ñëwoon naan ma ko war am rek balaa ngay jóg da nga yëy guru. ah lu tax loolu. yow essayé ko xool. ah déedéet xamat maam nga wax de maam mag ñi maa ngi Sénégal de ba ma maam di Sénégal yi fonk maam te yow moom lépp lu xamal sama maam. waaw Sénégal yi fonk maam. fañ xamul njëriñu maam. waaye yow lu xamal wax mu ne maam lu xamal wax mu ne maam lu xamal wax mu ne maam. yaa man sama baay sama maam sama baay xam nga maam yëpp loolu la sama maam sama baay. waaw fañ man defal loo xam ne nii kenn foofu ko deful ci kaw suuf. Omar xanaa amul sëriñ am ay xarit. waa déglu rek. waa déedéet yaa ngi am ay xarit. bàyyee ma loo xam ne. mën ngaa sukk ci junniy sëriñ te doo ko am. waa déet loolu war a tax na nga jël yëgati leen foo xam lu ñu wax la ñaar yooyu ngay ndamoo ñaar yooyu ngay bàkkoo. fi ma leen teg la teguma fa kenn ku dul Rasulullaay. loolu du njumte waaw baal ma juum bëgg naa juum. loolu moo doon jumte. bu fekkee loolu moo doon jumte bëgg naa juum. déet xamal jumte na duñ ci dëkk moom. waaw man de calaada wàcc. calaada wàcc de. waaw. waa kay gannaaw téere yooyu mu ngi si garab yeeg yu bëri yu waaye bëgg tegtal boo demee soo mën a seeti ko fekk ko fa nga kàttan su ma jumu dee yaa ngi Saalum ba tey